suñu borom yàlla mi ngi tëj nee na rusulan yebaloon naa ay ndaw yoo xam ne seen liggéey ci àddina mooy mubashirina dañuy lan bégle ñan la ñuy bégal ñi ragal yàlla li tubashira bihi almuttaqina wa mundirina waaye dañuy lan dañuy xupp ñan la ñuy xupp wa tundira bihi qawman ludda yonente yi seenub liggéey mooy bégal ñu baax ñi ak di xupp ñu bon ñi lan moo tax ma yebal leen mooy li allaa yakuna linnaasi ala allahi xujjatum baada rusul dama bëgg gannaaw bu fi ndawee jugee kenn duutu am awlay ci kanam yàlla yonente yii ma yónni li ma ci jublu man yàlla mooy buñ ñëwee ba jot li seenu bu yónnanti ba dem amul kenn koo xam ne da nga amati awlay ci kanam suñu borom yàlla ndax yàlla boo waxee danaa la xanaa yónniwu ma woon muhammad sallallahu alayhi wasallam kon képp ku dib jullit li nga war a njëkk ittewoo mooy yónnanti boobu lan la ndax yàlla yëgle na yónni na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu bëri yëg nañ ko ci jullit ñi waaye nag lañ ko joxoon lu mu doon anam lii moo ci jiitu alxuraan mi moo ci jiitu liñ jox sallallahu alayhi wasallam li ci gën a rëy gën caa diis mooy alxuraan ji jullit ñu bëree bëri war nañ cee góorgóorlu am na ñoo xam ne lu ne mën nañ koo xam ci àddina ba mu des alxuraan da nga leen di yërëm sax waaye yàlla xam ne leen yërëm ku ñuy tagg di la naw ci yu bëri te alxuraan sëriñ bi liñ ci xam bëriwul léeg-léeg sa mokkaloo ca dara ba dara booloo mokkaloo ko ci te loolu day lu rëy la de dib jullit te alxuraan mokkaloo ci dara jéemoo ci dara loolu day wayu fut lu rëy la ci kanam yàlla te bala nga koo xam mooy nga dem ci yàlla wan lay ngay lay yàlla boo demee ci kanamam dund gii nga dund mën naa am ñeent fukki at la mën naa am juróom fukki at la mu yónni ci yow sallallahu alayhi wasallam yónnee ko alxuraan jooju mosoo cee jàng dara moo tax ñi ngeen di gis nii ñu nekk ci barab bi nii seeni waajur yëpp muñ leen ñuy ngir lan ñuy jàng lan lu rëy la ñii seen waajur yi ñu def lu rëy la waaw nga nangoo muñ sa doom nanga koo bàyyi mu dem ay fan ay at ngir lan mu dem jàngi alxuraan loolu rëy la maa ngi ci ndokkeel wépp waajur woo xam ne si nangu naa muñ doomam ab diggante ngir mu dem jàngi alxuraan ndax loolu mooy da koo bàyyeeg yàlla dane ko yàlla jaam sama ki ma joxoon saa doom ji nga ma joxoon mi ngi nii dara laa bëggul mu jàng lu may say wax na ko jàng ba xam ko su ko noppee nag leen lu muy xamaan mu soo ko xam àddina kenn terewut ku ko jàng waaye nag di ko jàng ba laf ca kii di te alxuraan ku la ci laaj dara doo ci wax dara loolu sëñ bi loolu doy na war de yonente bi lim indi li ci gën a rëy mooy alxuraanul karim jullit bu nekk da ko war a xam démb daa am ko ma woo daa ne ma day def saa yu ma xëyee rek damay amu naqar te xaw ma lan la doon ma ne ko ndax yaa ngi jàng alxuraan mu ne ma danaa ko jàng waaye léeg-léeg laa ko jàng ma ne ko déet saa boo xëyatee bala ngaa def dara na bokk ci lii nga njëkk a def moo jàng alxuraan wallahi alazim tey ci fajar la ma yee tey ne ma wallahi tey xëy naa mbégte moo xam ne musuma ko xëyee maanaam la nga ma waxoon baa ko defee maanaam dama xëyee mbégte moo xam daan na ma yàlla saxal ci lii daa xëy jàng alxuraan daa xëy jàng alxuraan maanaam boo xëyee jàng alxuraan kay yow kay sa bis boobu moom sëñ bi maanaam bis lu barkeel sëñ bi maanaam xëy li nga njëkk a def mooy jàng alxuraan mos leen ko rek ngeen xool aw naqar moom sëñ mooy ñàkk jàng alxuraan rek waaw naqaru xol dëgg ak xol bu xaw a ñagas noonu xol bu xaw a tàng jër di gëdd nit ñi yooyu noonu ñàkk jàng alxuraan rek moo la jàpp waaw da nga wirul rek léegi da ngay def ñu naan la da ngay naan doom sànq déedéet di ngeen jàng alxuraan rek wallahi suma wallahi ku ci tàmbalee jàng alxuraan te saxal ko nga xam ne saa boo xëyee yow bala ngaa def dara bala nga naan café sax mbaa naanum ndox sax maanaam daal di jàng alxuraan ilaay da nga xam ne bis boobu sëñ bi bokku sa yeneen bis yi des wallahi bokku sa yeneen bis alxuraan day tiire bu barkeel wa hada dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkiruuna ndax loolu da ngeen koy weddi loolu yàlla ko laaj ndax da ngeen koy weddi barke bi nekk ci alxuraan ndax da ngeen koy weddi kenn weddiwu bu fekkee ne ku ko xam la yonente bu fekkee ne yónni nañ ko ci yow lijjanti woo mbiram ba faatu da nga am problème bu rëy
moo tax alquran day wax ne su ma alagoon waa makka bi adabin min qablihi mbugal moo xam ne laataa may yónni yonent yàlla muhammad njëkk alquran lu ñuy wax lawlaa arsalta ilayna rasulan fa nattabi'ahu lañ waxa fa nattabi maada ayatika ak a neexoon ngay lu teewoon yow yàlla nga yónnee nu ndaw loo xam ne bu ñëwee dañuy topp la nga ko jox muy ayatika yonent yàlla muhammad lu yàlla wax wattaba'u nuura alladi unzila maahu dañuy topp leer gi ñu wàcc moo ànd ak moom lii moom lañ ko joxoon muy alxuraan ji lañ ko joxoon leer googu moom lañuy topp moom lañ lay toppaloo képp koo xam ne jël nga ko jox ko yitte mu jaral la jug am na ñooñ dama naan leen li ngeen def yéen da ngeen koy def nii rek ci seen mbaax waaye yëgu leen ko so jóge fu sore ngir te jotaay alxuraan loolu de moom yàlla bu ci cat dugg taal sa oto sëñ bi maanaa def ci essence di dawal foo jëm tafsir ba yéen seen oto boobu essence am boobu essence boobu te yéen essence yi def yàlla xam na ko laa wax loolu sëñ bi rëy na yàlla xam na ko yàlla nangu waaw maanaam jug rek te alxuraan tax laa jug nga xam ne loolu rek moo la tax a jug waaw seytaan nag dafa bëri doole dafa bëri liggéey da nga koy tàmm di ko tàmm ba yàgg rek nga di ko def ci aada waaye waxtoo jug rek teewlul ne maa nga jëm ci alxuraan wallaay bu la yàlla bu mu am waaye bu leen amoon rek ñu am ci yaakaar waaw am na ndeysaan wenn waxambaane waxaan ndeysaan ku fonkoon xam-xam keroog ba mu jugee jëm ca fa ñuy jàngi xam-xam ndeysaan mu am jafe-jafe ci yoon wa ma ne yàlla ci boppam bu bëggee ab jaam noonu la koy def moo lay xiir ci lu baax ba noppi jël la ci lu baax la su ngeen ko seetloo suñu borom day def lu mel noonu xiir nit ci lu baax fekk ko ci biir lu baax su demee ba di ko génne àddina laa wax nag su demee bay génne jaam bi ci àddina te bëggal ko ak texe da koy xiir ci jamono bi mu waaj génne àddina muy def lu baax mu fekk ko ci lu baax la jël ko suñu borom day def lu mel noonu alxuraan bu mu amoon rajo muy yéene nga xam ne man loolu rek lay yéene alxuraan nit ñi di alxuraan nu dugg seen kër yi kër gu amul alxuraan na fa alxuraan dugg loolu ngeen jàppale ma ci ngeen di ko yéene loolu alxuraan dee la ko fàttali jaami yàlla yi wallahi koo ko fàttali xoolal ndeysaan soxna yi keroog seen soxna jug daan ne nun nag bu ñu amoon ko ñuy jàppale ci alxuraan man ne leen ñëw leen ndekete sëñ bi caaxaanuñ ay meer laa wax ndeysaan ak seeni kaye bu ñëwee may wax ba ñu naan ba bi bu ay meer sëñ bi loolu am na solo képp koo xam ne nga am ñoo dëkkal fexeel ba convaincre leen cib jàng ñuy jàng xam na sunu mel mbokk mu jox Abdou Khadir Mbacke fële ca foofu dëkk nu mu tudd lijjanti na ba meer ya fa nekk sëñ bi maanaam ñenn ñi ba bàqara jeexal nañ ko laa wax am meer laa wax boo xam ne fii da toog di tori bàqara Basiru itam gis naa ko mu am meer bu mu fekk jox ko ndeka meer mokkal alxuraan moom meer bu mokkal alxuraan ta kat ci meer gi la ko mokkale waxum ba mu doonee ko ne ba mu doonee meer la ittiwoo alxuraan ba mokkal ko alxuraan foo ci yem rek yaa ci yemale su bopp wala xad yassara alxuraana li dikri fa hal min mudakkir yitte jëpp foofu la war a nekk mooy fexe ba sensible si nit ñi ba ku waay xam nga sëñ bi mbaa yaa ngi ci mos mbaa yaa ngi ci kii fexeel ba dugal ko ci rek lu waay man ba fexe ba dugal ci nit alxuraan rek fexeel loo ci mën a wax mu dugg ci rek dugal ko ci yàlla xam na ko dugal nga ko ci ak texe gu rëy maa ngi jeexal ci mbokk moo xam ne daa wax ne dama daan seetlu mbokk moo xam ne ci jàkka ji kaamil yi nekk ci biir jàkka ji day fexe ba saa bu ñu sëlmalee rek sëñ bi tey nga kii ubbi jaar ci nga xool fii moom loolu moo nekkoon ab liggéeyam moom daal dana fexe ba nga mos ci dara yàlla dogal nag ndeysaan mu faatu ki nga xam ne moo fekkoon robba mooy net li may dégg nee na ma daal di wax sama xel ne sama waa ji daal xaar mu xool nu alxuraan jëflanteeg moom ak guddi lañ ko doon rob ci biir armeel yi biñ ko dugalee ci biir xabru bi ba nga xam ne suul dong moo ci des am na doomam joo xam ne si daa bëggoon a fekke rob bi ñu toog gisuñu ko
bañ dugalee ba nga xam ne suul doo nga ji des mu da taw saa bàyyi sama bàyyi abi dimbale leen moom ma fekkee rob bi ñu nekk ni ko nekkate boobu la yàlla bëgg a wane la muy wane bi mu ñëwee mu ne saa bàyyi faw ma gis xar kanam gi wallahi armeel yi boobu daa guddi woon lëndëm këriis waaye biñ dindee maanaam li muuroon kanamu bàyyi gi daa mel nañ fay taal ab lamp armeel yëpp daa leer nañ nañ laa wax loolu de bu amee ci lu tudd nuur loo xam ne nuur la yàlla wax ne moom la wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiin sëñ bi alxuraan maanaam duy caaxaan de waaw alxuraan ab téere la de waaw mbal sax moom rek moo di téere ku bëgg a jonjook leer nga xam ne nga bëgg di jonjook moom sëñ Seex jamono léeg-léeg da nga koy xaw a miin waaye bu imam ji day jàng bul bàyyi xel imam ji jàppal ne wax yàlla lay jàng kuy déggati alxuraan ku koy déggati na bu mu ko dégg ci Omar kii sëñ Camara mi waaye na yëg ne yàlla mooy wax nii est-ce que xam ne wax jàppal ne yàlla ngay dégg ay waxam nii loolu même boo xamul wax ji waaye da nga gëm ne yàllaay wax nii loolu rek dafa am lu rëy lu mën a def ci yow am na jaam yàlla yoo xam ne seen xam-xam bëriwul waaye yàlla da leen a jox bunt boobu mooy ñoom dañoo yëg ne lii wax yàlla bu ñu yoroon kaamil sax da nga yëg ne dañ koo waggar lool ndax dañoo xam lii wax yàlla loolu ab yëg-yëgu biir la boo xam nit mën naa mokkal alxuraan sax te du am loolu maanaam ku gisub kaamil na xam ne wax yàlla ngi nii ku ubbib kaamil la yëg ne wax yàlla ngi nii même boo ko jàngut sax di ko xool nii rek maanaam rafetaay boobu noonu mu mel noonu xam nga am kaamil daa rafet ni mu rafete moom doo ko rafete man ab kaamil ni mu rafet moom képp ko rafete téere boobu ni mu mel benn téere melu ko boo ko fekkoon ci junni téere soo ne ko surtout xam ne mi ngi nii yónni ko ak gone ne ko yónni jox ab kaamil fële xale bii soo ne ko demal ma jox ma kaamil téere dafay bari bu ñëwee kan la lay indil yàlla xam na ko parce que dafa am nu mel dafa ràññe ko dafa am tamayus gu ci nekk loola nag jaam bi moo ciy liggéey xolam di ci liggéey xolam ba nga xam ne day mujj am connexion fu ci jàngate dara li ñu ci jàng sax léeg-léeg mën naa bañ a bëri léeg-léeg nga yor ci dara nii rek di ko xool nii ba yëg ne fi mu toll nii yéen suñu appareil bu kii nu ngeen koy def lu ko boolee courant bi ak lan la chargeur rek di leen charge seen xol yi su ngeen ko roofee ci biir maanaa biir alxuraan bala ngeen a rocc rek da ngeen yëg ne am ngeen lu bëri fa ama alladina amanu fa zaadathum imana innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana alxuraan day dolli ngëm da koy dolli soo toogee jataay buñ koy leerale buñ koy waxee da nga yëg ne yaa ngi dolleeku soo toogee ci jataay bu ñuy waxee ay larax nag boo ñëgee da nga yëg ne yoroo dara amoo dara kon nag yàlla na yàlla xiir ci alxuraan dama bàyyi loolu wa kaana allahu azizan hakima nee na yàlla aziz la aziz day tekki ku not alxaalibu mooy ku not waaye notam googu nag da caa boole doon ko xereñ de te melo woowu mu ànd ak xikma léeg-léeg mu xaw a jafe ci ñenn ñi ci gën a bëri bu ñu amee doole ba not rek dutuñu am xikma dutuñ xereñ mën nañoo def loo xam ne si day loobaati waaye borom bi ni mu doone aziz nga xam daa not yilife noonu la nekk xakim doon koo xam ne ku xereñ la lépp lu mu def nam ko defee noona la lépp loo xam ne borom bi da koo def nam ko defee noona la wa kaana allahu azizan hakima al azizul hakim ci alquran bëri na lool so saar yu mu gën a feesal woon saar la ma dimbale la tuuti léegi saaro bu na fa feesee dafa am alif ak laam déedéet léegi bàyyi naa la lool demal nga lijjanti ko wan saar nga wax lanaam ndax gis naa ko fa foo gis ci biir lanaam gépp de yaakaar naa baqara moom azizun hakim moo fa nekk maanaam bu am alif ak laam laa wax Ali Imran tam waaw gis naa ko waaye am na fu mu gën a bëree Ali Imran da bëri na fa loolu moom tam
waaw shu'ara laa bëggoon a wax shu'ara déedéet shu'ara laa bëgg a wax de shu'ara foofu loolu nekku taasin de taasi miim wax nga dëgg foofu mi ngoog kon ki Ali Imran mii la Ali Imran mii la bëri foofu az-Zarhi moo fa nekk waaw Ali Imran moom boo gisee inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa huwa alladi yusawwirukum fil arhami kayfa yashaa'u la ilaha illa huwa am na sax bu ko jiitu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum déedéet boobu moo fa jiitu bii moo fa jiitu boo demee shahida allahu annahu la ilaha illa huwa al malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa wa inna allaha la huwa al azizul hakim ba tey amaan na fa foofu noonu fa in tawalla fa inna allaha alimul mufsidin maanaam bu ngeen dee jàng saar yi léeg-léeg dineen bàyyi xel yi nga xam ne moo ciy gën di bëri fi ne ma baatu aziz boobu bi alxuraan ne wa tawakkalu ala allahi ci sóoru Shu'ara mu wax tawakkal ala al aziz rahim la wax foofu maanaam saa boo gisee ab benn turu yàlla muy takraar ci biir saar rek dee ko xool lan moo tax mu fi takraar turu yàlla yi ci biir alxuraan ngeen di ko bàyyi xel bu baax a baax maanaam lu rëy moo ci nekk saa bu ñuy daaneel ab laay ni ñu koy daaneele bu fekkee ay turu yàlla dafa bari lu muy takraar surtout suratul xaj yi foofu ci mujj gi am na wenn xadu fa nekk wu neex woo aw xadu waan ab ruq la foofu moom mooy xadu tàmbali almulk xam mooy ruq xam nga saar woon daa am ruq rek waaw xaj daa am ruq bu doy waar mu nekk foofu xaafir yi itam am na ruq bu xaafir yi koo xam ci yéen ñaari ruq la am ma mi ko benn ruq baa ngi foofu la xalqu samaawaati wal ardi akbar ba xëdoo booy demee bay waaj a jeexal itam allahu alladi jaala lakum al an'aama li tarkabu minha foofu itam ab ruq la lanaam moom daanaka moom ruq boo génn jàll benn ruq moom waaw lanaam saaru gudd la lépp tawxiid lay jàngale daanaka zumar itam noonu la mel zumar itam ci saar yi nga xam ne moom tam dañoo fees dell ak tawxiid ci la bokk as-saafaat bidaay bi saafaat da xamal la fa gën a bëri mooy illaa ibadallahi al-muxlasiin wane moom laate na fa lool moom ak inna kadhalika najzil muhsinin ak salaamun ala nuuhin ak salaamun ala ibrahima ak salaamun ala musa wa harun gis nga saar yi ni ñu mel saar woo njëkk dafa am nu mel daal saar dañoo am ay jaww saar woo ci gis rek am na jaww yi boppam joo xam ne boo duggee rek da nga yëg yaa ngi ci jaww ji mooy jaww ji nekk sóoratu rahman rek moom gis nga jaww yi rahman sóoratu rahman gis ngeen jaww moom jooju li muy nuru lu gàtt nii boo ci duggee rek da nga yëg ne yaa ngi ci sóoratu rahman am na saar yoo xam ne dañoo gàtt ba noppi am jaww ju rëy ju diis alqaaria alhaakumu takathur ak ida zulzilatil ard li ñuy gàtt boo ne faa jàng tuuti rek da nga yëg ne yaa ngi ci jaww ju rëy ma laaj leen fi laay jeexale mooy sóoratul xaj yi liñ ko ubbee ban munaasaba la am ak liñ doon wàcc xaj yaa ayyuha naasu taqu rabbakum waaye léegi lu tax ñu tudde saaru sóoratul xaj ba noppi ubbee ko di wax ci yowmal xiyaam amul benn munaasaba boo xam ne gën naa nuru yowmal xiyaam ci aj amul benn munaasaba ci kaw suuf bu gën a nuru yowmal xiyaam ci lan ci aj nit ñi seen yére yañ daan sol yëpp bassin yaag jasneer yaag lépp bàyyi nañ ko fële tëraxlaayu lambaayu mënoo xàmmee président bi mënoo xàmmee préfet bi mënoo xàmmee dara ñëpp di ay jaami yàlla moo tax aj ci biir aj ni fa meloo yomal xiyam feeñewu ko fenn moo tax ñu naan munaasaba bi nekk ñu ubbee ko inna zalzalata saati shay'un azim loolu yi la wala lenn la ci loolu yi yàlla na nu yàlla boole ci waa alquranul karim yàlla na nu yàlla boole ci waa alquran yàlla na yàlla def alquran mu nekk ak leer ci sunu biiri bàmmeel sama borom boole nu ci ñi nga xam ne bu ñu dugg àjjana dañ koy duggaale ak alquran yàlla may nu ay sët yi yoo xam ne ñëpp ay alquran rek alquran ay doomi alquran dañ bi maanaam ñëwatu alquran waaw su lépp di alquran rek ba faw rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin